Wa parce que jour bobu nonu bu dugusé ci kër gi dana ko ah ñun de tay liggéey wuñ parce que élève yépp dem nañ ñibbi mune mo man dé sama ginnaw gi moy metti mo tang jir ba xamul lu may def légui nak frotté bi nak bu féké yow am nga technique pour massage yaa xana sama ko bësselé dina sédd légui sila ko nako ñëwal mu teud sama jëkkeer mi duma bayima fël jour bobu mu teud ma masel ko ginnawam mu dem bima dugusé sax may wax sama jëkkeer nang ko kuma masé dé sonk la mais mom waxuma ne man sonk la mais man xamna ne Ousmane sonk la masé comprendre nga munuma waw mais nak gis nga lu ci munta am tim damay xamné yalla suñu borom moko tuddu mais nak sa ñu ñu dund également ben tombe bu am solo ndax yenn ci rumeur yi yenn ci yi nga xamanteni ni ñu genn en tout cas ci information ñi wax ni dafa am proxénétisme fi ci biir lieu bi ñu démé naka ngeen di tanni ñi nga xamné ñoy nekk sene employé ci walu formation ci walu entretien yi ngeen di def ak ñoom c'est nga sa problème de dos motax mom wa parce que jour bobu nonu bu dugusé ci kër gi dana ko ah ñun de tay liggéey wuñ parce que élève yépp dem nañ ñibbi mune mo man dé sama ginnaw gi moy metti mo tang jir ba xamul lu may def légui nak frotté bi nak bu féké yow am nga technique pour massage yaa xana sama ko bësselé dina sédd légui sila ko nako ñëwal mu teud sama jëkkeer mi duma bayima fël jour bobu mu teud ma masel ko ginnawam mu dem bima dugusé sax may wax sama jëkkeer nang kuma masé dé sonk la mais mom waxuma ne man sonk la mais man xamna ne Ousmane sonk la masé comprendre nga munuma waw mais nak gis nga lu ci munta am tim damay xamné yalla suñu borom moko tuddu mais nak sa ñu ñu dund également ben tombe bu am solo ndax yenn ci rumeur yi yenn ci yi nga xamanteni ni ñu genn en tout cas ci information ñi wax ni dafa am proxénétisme fi ci biir lieu bi ñu démé naka ngeen di tanni ñi nga xamné ñoy nekk sene employé ci walu formation ci walu entretien yi ngeen def ak ñoom c'est nga sama avocat mi ngi tok touré mi nga xamné moñu enquête mi ngi tok ci sésam sama portable ma do ko sama poste téléphone bi sonné touré né ma fi dañ fa interdit pour wuy téléphone man ko man né ki may wosi né ma bëss balé na ma def ko mé livre ma jël téléphone bi ci bopam def ko mé livre ci kanam enquêteur bi la won ci kan ba enquêteur bi né ma bind ko man ko jërul bind parce que man instant bi sama bakkan ñu ci xott gétt zuma tit na torop sa fama top ko ki la ndeko lum la propose kuma ndeko wo nama ndey xari ndey ki xamul sax sama tu daf ma fina manako wi munima 15 millions mi ngi ni pour ñu duggal la fo xamne da nga tok wax lo ñu wax lo xamne ni ñun man ak yow ak ñun ki ñu tuddu sa yalla suñu borom bi touré ki kon sama avocat bi ne ciopet téléphone bi nang ko ci sama loxo ne ma bul